ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كن بكي جنة وبنو سنتي برم بتبارك وتعالى جلك سنغ سنغي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ñi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen wàcce seen wàccuwaay. Bi ñëw ak yéen rek ci waxtaan wi nga xam ne si dëxaloon nañ leen ko, mu war a dox ci diggante suñu ñaari sëriñ, suñu ñaari oustaz, muy al oustaz Baba Diaw wa kadhalika al baaxif Abdul Ahad Niang. ñi ngi leen di dalal bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen wax falyatafaddal mashkuran. Xam naa ñu dugg insha allahu rabbi nuyu tabarkàlla. Wakkay kon sunu sëriñ sëriñ Abdul Ahad, mun nga dugg insha allah nga nuyoo. Bu ko defee itam sëriñ Baba Diaw moom itam mu dugg nuyoo ñu دور إن شاء الله. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بكي جروب وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نيجيلن دي نيو ديلن سانت بو باخ ديلن غرام دي ام ديكت لول فاسيني اندا كيين بن جوتايو خم خم bo xamne dañ ci fassiyene wax lañu xam di nuyu mbokk mi nga xamne mom la sekkal jotay bi di serigne Baba Diaw al oustaz ci ko jox waccu wayam di ko tek palasam di nuyu bu baxit nak suñu mbokk serigne Mohamed Guèye mi nga xamne moy idara jalsa bi di ñaan suñu borom defal ma tawfiq defal mom mi ma bokkal jotay bi tawfiq ba lepp luñ fi wax rek mu nekk njariñ defal mbokk mi idara jalsa bi defal ñuko ñun ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحافظ لكتابه الكريم القائل في محكم آياته إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام وسلم تسليما. دين زيارة دين بال حق دين يورد دي وقتان أك سرين بتدلي Cheikh Abdul Ahad diko ñaanal yalla yalla defal ko tawfiq ak taysir yalla sam ko ar ko defal ko ko defal ñuko defal ko mbollem julit ci barke nante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akay sunu serigne serigne Abdul Ahad serigne Baba Diaw ñi ngi leen di delo nuyo bu baax, di leen ndokkel, di leen katagal, di wax amin ci ñaani yalla yalla nangu ñaan yépp. Yalla yalla defal leen tawfiq defal ñu ko ba liñu bëgg ci mbir mi yalla defal ñu ci lu kawe suñ njort bi hurmatul qur'anil karim. Kon mbokk yi mu mel ni mawduu bi nga xam ne si waqul jaa alxaqu tànnoon na ko
ne ci lañuy waxtane mom moy an-naskh fi al-Qur'an al-Karim ndax naskh lu am la ci al-Qur'an al-Karim wala deet ci lolu ñu tannon suñu ñaari kilifa yi muy serigne abdul ahad ak suñu serigne baba jaw mu melne suñu serigne abdul ahad mom da fay saxal ni naskh amna ci alquran alkarim serigne baba jaw mom di weddine naskh amna ci alquran alkarim kon bu ko defé ñu ñew deglu len insha allah kenn ku nek ci ñom dalil yi nga xamne ci dañu ko indil ci li nga xamne ci mom ngay saxal wala mom ngay dakk kon xamna ñu doore ci suñu serigne abdul ahad laaj bi nga xamne ci mom lañ koy ñeuk laaj mom moy ana lan moy naskh bu ko defé ñi ngi sakku mu indil ñu ci taarif bo xamne ci day nek jami' naka non itam day nek mani' nga xamne ci lepp lu naskh lambo taarif ba da koy duggal waye lepp lu xamne itam naskh da koy dakk taarif ba da koy dakk akay kon ñu xaar suñu kilifa gi ci tontu lol inshallah na assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh señ mohammed ñi ngi leen yu bax su ko defé lay boma laajé leg connaissance bi dem likoy waral moy limay tontu limay andat pour tontu ko dama koy publier fi te duma bëgg kenn gis ko botax damay dindi connaissance bi tontu bo nopi do da andi wat connaissance may ci motax leleg nga melne ma melne ku nekul ci ligne bi da fekk dama dindi connaissance bi nak faaw dama koy publier fi bo nopi di ci xol di tontu ci lima wajal su ko defé nak do ko dindi alors do di andi connaissance bi lolu abdoulaye ibrahim tare ma ñew nak ci tontu inshallah wa xamna kon bala suñu kilifa gogu di ñew ci tontu li ñu jëkkal ci ak waxtu wi ñu poser question suñu kilifa gi di serigne baba jaw wa serigne baba laaj bi nga xamne itam mom lañu laaj serigne abdul hadj mom la lay laaj moy nga indil ñu taarif ci naskh taarif bo xamne ci da fay nek jami'an mani'an tafaddal alhamdulillah wa an naskh da ci gatal buñ ko doon wax dal ci lugha moy al izala wan naqd الازاله والنقل ازاله بنت واخي موي دندي في دارا بن ازاله الشمس الظله موي في كيرغي نيكون جانتي بي نيو فبا دنديكو فا كير نيكوت فا لول دنج كاي واخ تي لوا بنن بيتي نقل نسخ الكتاب فمغا جيل تيري nga jël la fa nekkon taxal ko ci benen téré naskh ni ñu tuddé an nuskha waye bu dé ci usul yu ñu ñu tuddé naskh ci kitabullah al-azim bi moy yëkëti ben hukm bo xamné hukm sar'i la hukm bo xamné bi ci al-quran yalla moko fi tek moy hukm sar'iyun nga yëkëti ko fa ci benen hukm bo xamné hukm sar'iyun مثله او خير منه صراحه لون موي نسخ تي غاتال دا ييكتي بن ات بو خن ات شرعي لا رامبلاس كو بنن ات شرعي بو مل ني موم ولا بوكا گن مو لير ناني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جيرجف سيد محمد گاي تي لاج بو ام صلو بوبو سي تي نجال بن بلا ما نيو تي سلاج بي ma wax ne mawdu bi ni waxtane mawdu la bo xamne ñun ñaar ñuko sekk ñoko muju sekk mawdu la bo xamne ciolu fess del la ci tere yi wote bu metti am ci borom xam xam yalla marlu usuri wat tarikh wa lu ci man di xew
ñun fi ñu sukkandiku ñi ngi sukkandiku ci ñi wéral né nasku amna ci alquran te su boba nak ci kanam tut dañ leral ñi borom xam xam ñu sédélé ñi wax ci nasku ñaata xaj lañ leen sédélé way comme rek salat bi ci jëkënte waxtu wi nasku amna ñaari sens amna ñaari maana dana ñew ci lugha dana ñew ci bil maana shar'i bil maana al-lughawi barina lu mi firi bokku na ci limi firi dana firi ar-raf' wal izala moy dindi dara comme lu melne ko ne nasaqati ash-shamsu az-zilla yani azalathu mana jant bi dindi na kergi mana bi maana dindi nako koku dana firi nasq dana firi raf'u comme nasaqtu al-kitaba yani rafa'tu aw rufi'a minhu ila ghayrihi mana copiena lol dana ko firi batay waye bokku na ci li nga xamne ni mana nasku dana ko firi ibtal manam lu ñew la fa nekkon mu dejjete ko sanni al sanni ci alla ba lol dana ko firi mom ci mana yu ci la bokku yi nga xamne daf ko firi ne ki fa yansaqu llahu ma yulqi ash-shaytan ku ko nas bu day manam ibtal nga top ko wi ndax li ci borom xam xam leer ci detail bobu ci bil maana lughawi dafa bari buñu ko topé dana andi ki bare bare sut nak buñ ci sukkandiko ci ñi nga xamne lugha da leen neex waye budé ci bil maana islahi ngir mo gëna gud budé ci bil maana islahi limi borom xam xam yi taarif biñ ci joxe pour mu nek taarif bo xamne jami comme ni ko wax jami amani ala dañ ne moy raf'u hukmin shar'iyyin 'amaliyyin juz'i sabata bin nassi بحكم شرعي عملي جزئي ثبت بالنص ورد على خلافه متأخر عنه في وقت تشريعه ليس متصلا به لولا شي معنى موي يكتي اب اتب شريعه بو خامنني اتب شريعه بو خامنني بني جفلا نيكول بني فاس بو نيك حكم جزئي دو حكم كلي ناخ اصولي موي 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 غستو الحكم الكلي مي فقي بي مي مي سوق مي غستو تي الحكم الجزئي lolu jani bu usul la mu nek atab sharia bo xamne buñu jëf la mu bok jusiya di ci manam masalo mu nek lu melne ko tay buñu jëlon jox misal ci farq digënté al kulli ak jusi salat as-salatu julli ab jusi la way mi ngi dugg ci kulli bo xamne moy bi neen manam li ci sant ci lu ñuy santane moy lu war xam bu ne qaida kulli ci lay dugg mu kon dafay dugg ci qaidatu al wujub su ko defé nak mu sabé atté bobé nga xamné mom la yëkëti atté bu saxon la ci perk waye ñu yëkëti ko tek fa benen atté sharia bo xamné ni momit bu mel non la waye mu saxé ci texte te mujju nak te mujju ko loolu ñu tuddé ci nga xamné moko mujju ci jamono dañ ko doon yonal manam bi mujju bi mo mujju ñu yëkëti atté ba tek fa loolu la nasku di fi sharaan su ko defé buñu né nak loolu nak amna lu muy génné buñu né raf'u fufu bi maana nasq la buñu al hukmu shar'i fufu kon moy al hukm al shar'i al marfu moy al mansukh al hukm al shar'i al mutaakhir an moy nasikh bi lolou amna yi ci gennat fu su ko defé nak buñ waxé amali defigi doy genn i'tiqadi shar'i da fay genn yenen ci dess ndax aqli borom xol lañ ko sedde ku ñett xaj amna al hukm al aqli hukm al hissi hukm al adi hukm al shar'i la kon shar'i la doon day genn yenen ci dess aqsam muqtada bil hukm ko borom al muslim moy waxé way mu nek jissu yi tekki sabat bi na fay tekki kon ben bu ci ne da fay genné yu bokkuta yu ndax amna ci yo xamne bu neme ci hudud nask da nga xam da nga dadi xam ya ca defat su ko defé nak ñu xamne yit nask li andi li gëna andi ciow li deug moy da'iram da yaatu won illa al mutaqaddimin ñu xatal ko ci inda al mutaakhirin lool mu andi lepp moy tawsi'atu da'iratihi inda al mutaqaddimin wa tadiquha inda al mutaakhirin lool mu andi ciow lepp bu ko defé ci ndax bu de ci mutaqaddimun yi bo xolé ñom nask bat bi dañ ko daan jox sax bu yaato yaatu loolu dañ ñew dañ ci ñew ci kanam sax bu yaato yaatu lañ ko daan jox waye ginaaw bi nak bi nga xamni ñu mujj ñi dañ ko ñew xatal ko xatal go mo genn yu bari motax sax am lañ dem ci digënté tax ci sax nask dañ ci ñew ci kanam inshallah loolu da la ci mëna wax yu mabda'iyya barakallahu fiikum jazakumullahu 'anna khayral jazaa mu melni indil ngeen ñu ta'rif bu am solo lol bu leer nañi bo xamne nek na jami'an mani'an ta'rif ngeen ko lughatan wa kadhalika itam ta'rif ngeen ko istilahan
serigne baba diaw waxna ni moy al izatu wa an naql serigne abdul ahad indina lolu waye mu yok ci yep tabarakallah ci walu istilah bi tay ni ngeen ci taarif bu leer te mom moy رفع حكم شرعي بدليل شرعي مثله أو خير منه على ما ذهب إليه سرين بارجو نكنوني تم سرين عبد الأحد لملنون لإندي وعيمو يقوشي تمني دفعينك لو خمني جزئي ليدون دفعينك لو خمني تمت عملي ليدون té itam da fay nek lo xamné tamit ci naf solay amé té itam li nga xamné ci mom moy nek nasikh day nek mutaakhir ci la nga xamné ci mom lay mansukhal kon tabarakallah taarif bi lerna ma sha Allah wa kay serigne abdul ahad kon xamna gannaaw ba ngeen ñu indilé taarif bu leer bobu nonu benen laaj bi nga xamne ci mom la ci tofal jëmele ko ci yow moy serigne abdul ahad yow ana lan motax nga fasne nafkhu lu am la ci alquranul karim lolu ana lan motax nga gëm ko wa tay serigne baba diaw laaj bi nga xamne ci mom lay tofal ci laaj bobu nonu jëmele ko ci yow moy ana lan motax yow nga fosne nga gëmne naskh amul ci alquranul karim itlaqan ana lan motax ngay dakk lolu ndax da nga japp ne naskh bu amé ci alquranul karim lolu ayib lay doon ci alquranul karim walla da nga japp ne lolou ghayru mumkin aqlan moy da nga japp ne xel dafa nangul nafkh di am ci alquranul karim walla det walla lan motax dal yow nga japp ne nafkh amu ci alquranul karim lolou ñi ci sakku sa dalil bismillahir rahmanir rahim jeureujeuf seigne mohammed ñi ngi lay nuyu bu baax di la sante bu baax di la gëreum lan motax ma japp ne nask amna ci alquranul karim dama japp ne mo wir dama japp ne mo wir ndax seigne mohammed khalat yu rot ci nask ak adilla yu ko adillatu yi xam ci liñu sukkul pour saxal ko khalat yi ci rot lum bari manes nako teunk ci ñent bi ci ñeuk moy li yahudi wax ci walu nask yahudi ñom dañ ko wéddi ndax ñom liñ wax moy bu nask amé day istilzam bada nak buñu ko waxé moy lo xamné luñu yonalon la waye dafa am lu na bulum xamuton ginaaw mu xam ko dindi lo yonalat leneen tu ci seen wërër ndax nask ñom dañ ko dakk itlaqan ndax néna nask ñom liñ wax moy nask ben li hek li nask li hikmat aw li ghayri hikma denga bu fekke li ghayri hikma la ñom dañ koy jappé na abass la mala fo dafa jombu ci yalla su fekke li hikma la it bo xam da feñ ñu ne ci ciu ci wax yahudi ta xamuko won jëk lolu day andi bada comme nima ko waxé légui neen ak reer dafa jittone suñu borom dara umpu ko ta lolu dafa jombu ci yalla lolu moy wax yahudi ta wax juju amna lu koy dakk deug ndax mi ngi ñew ci kanam inshallah taala koku moy benn bi pour ma ngi lay wax li tax ma japp ci ni mo gëna wër waxi ñaaral ji moy mbolo mi ñi tuddi ay rawafid donte bat rawafid nak bat la bo xam bu siw ci ni ñukoy wax da am mbolo mu njublo togn di len tudde nona waye nak comme rek dañu taksim ma sukkandiku ci borom xam yi saxal ñom dañu leena bolé ci kurel bo xam dañu téngal ci saxal nask ba ëppal ci nak ba sax egg nañ ci daganal ijab bada di ma waxon legi ci yalla kon ñom ñok yehud yep bo xale seen gitel yu dañu ëppal ci wal yep ba wacc yoon andi ci nak ay wax yu bari yo xamne ñing ko askano ci Seyd Imam Ali te loolu nekku lu wër bokk na ci la nga xamne dañ ci sukkandiku ñoom bokk na ci la nga xamne ñoom dañ ci sukkandiku ñoom mo yafu Allahu ma yashaw yuthabbit ci ne legi buñ bu fekke ne
da fay melni kon digenté fofu fenn fi al mahufar ak isbat dindi saxal su ko defé na lolou lepp na lamay jur kon moy ñom japp nañ ne kal ñom nas ko mom dañ ca téngal ba duggal ci yoxam bokku ci lolou da na ñew la koy dindi ma ngi ta karam su ko defé nak ci dem egg nañ sax bay ci xatal bu di wax ne ñom day melna rek ñom dañuy saxal lo xamne dañu gis na intérêt nga ci ñu saxal ko rek te yalla xam nga limi saxal lepp jariñul doomi adam way intérêt suñu borom neeku ci kon kulel ben biko ñettel ci xalaat bi nga dañu saxal ci ne ma ci seen wax ci walu nas kiko ñettel dañ ko ber kenn la mu abu muslim al asfahani moy muhammad ibn bahr bi ci wete abi muslim al asfahani mu'tazili la bok ci kibarul mufassirin nak tafsir yu bari koku da fay daganal na nask aqlan way daf ko dak shar'an amna ñu ne sax nak téré dafa bok ñi dak nask ci alquran amu ci surtout nak yu sukkuli ko ci aya bi nga xani dak bari na luñ koy indi moy la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilum min hakimin hamid su ko defé ci ne atté yi kon yi suñu borom saxal du yag mukku bañ ittal ko yen ayatu nask bi yi ñew ci alquran mom daf ko yen ci takhsis donte amna farq bu jaar ci digeunte nask ak takhsis farke ci farq bu jaar ci di egal nako ci ñaar fukk mbir xeyna jomur buñu waxtu maye lañ ci man andey gon mu dess nak diko ñentel kon ñet ñi wax yep anduma ak ñom bima biko ñenté moy jumhurul ulama ñoñu la andal ñoñu te ñom liñ wax moy jumhurul ulama liñ andal moy liñ wax moy dagan na nask aqlan wa wuquhu shar'an li adilla yo xamna ni man dina ndax bokku na ci laj bi dama koy indi inshallah legi nak balama andi adilla yuyu dina wax ne kon buñu seddelé ñi wax ci nask manes nako def ñenti xaj yahudi rawafidi mo abu muslim al-asfahani bi ak jumhur ulama serigne baba jawno duma koy yegal mukk ci ñaar ñu jëk ya mo yahudi ak rawafidi mais man nako duggal kon ci mana abu muslim khalatu abu muslim al-asfahani bi nga xamne ñi jëmonante ak ñom ci kanam tut da ci andi bu may gilataaye bari nak ño xam dañ ko rad ci muasiruhu yo xam na yo jëmonante ci wax bu mu xam ci dañ ko japp ku ci genn ci ijma rad nañ ko rad yu metti metti kon jumhur ulama ci la ci ñom la sukkuniko ci seen wax ba tax ñom dañu daganal nask ci alquran ndax illa yu bari illa yi bi ci jitu moy jëfi yalla kenn duko illa ci ay bëgg bëgg ndax suñu borom man na diglé dara ci waxtu dindi ko ci benn waxti rago ndax mom mo gëna xam yi jëriñ ay jaamam allah a'lam bimasalih al-ibad koku moy ben ñaare bo moy tek ci alquran ak sunna dafa tek na nask dagan ma dagan ma tabbi bokku na ci biñi andi wa idha badalna ayatan makana aya ta xam nga aya bubu buñ xusse ci leral ko kon suñu borom lay wax ci aya bubu ne wa idha badalna ayatan makana aya suñu wacce ab aya tek ko place benen aya mu wette ko manana ñu folli ak jangam wala ñu folli ak atem te yalla kat mo gëna xam no wajibu allah alim ma yunazil lolu jumla infirad yebu fiar dañuy yedd ñi nga xamne ni amna lu waral wax ji mo ci siyaqul kalam yalla gëna xam li gëna jariñ ay jaamam lo xamne seen yu di ca nek bu suñu borom defé lolu qalu innama anta muftar ñi nga xamne ay yefer lañu doon ñu reer dañuy wax yow muhammad innaka ya muhammad mutaqawil kadhiba ala allah da ngay waxal yalla lu amul yalla ne bal akthiruhum la ya'lamun kon ci ay bubu ñu ba def suñu borom la ni li ëpp ci ñom kay dañu xamul dañu reer hikma bi suñu borom di hikmatullah ci lolu qul nazzalur ruhul qudus min rabbik bil haqq wax leen yow muhammad ne jibril moko wacce al amin mu bayiko ci borom bi subhanahu wa ta'ala bi nga xal moy ahkamul hakimin bi sidqil adl li yuthabbit alladhina amanu ngir mu saxal ñi nga xam dañu gëm ci la nga saxalal leen lo xam ay fiinde yu leer da ca nek ba seenu gëm nga yok wa hudan wa bushra lil muslimin mu nek ak ñub ñik mekte ci ñi nga xam ne ñoy ahlul islam kon ci aya bubu bokku na ci adila yi ñuy sukkandiko ba wax ne kon nask man na am ci tere bi ci alquran ak benen aya bi nga xamne ñew na ci suratul baqara andi ciowli moy man manan sax min ayati aw nunsiha naati bi khairin minha aw mithliha yalla na sa buñu sa bo xamé ne manan sax min ayati aw nunsiha manan sa bo xamne dañu watte ay atte aya soppi ko benen atte wala ñu fat ci far ko ci sab xol yow muhammad naati bi khair minha ñu andi bu ko gën
bo xam mo gën mo gën ci yeen ñi gëm yalla di julit yeen xam dañu gëm yalla gën leen appal njariñ ci aduna ak alakhirah ben mu dindil leen ab ciona wala mu yokal leen ab yor ab tiyaba ndax xana xamul leen alam ta'lam anna allah ala kulli shay'in qadir xana xamul leen yow mi ñu waxal yalla dara tawuko kon yu ci adilla yi nga xamne taxna ci la sukkul ba tax ñu wax ne bari may ba adilla ben way damay samanté waxtu wi ma jumhurul ulama la sukkuliko te ñom liñ sax moy nask man na am ci alquran waaw dama teggu taxawon don deglu wat comme dafa arrêté wuton dama ko don deglu wat ma ñew ci mom man lima ko daxé samay ci alquran duma ko indi mom lim koy saxalé mom lay yaq ba paré soge indi man lima ko daxé ci alquran wa mom ñim ko saxalé du wessu yi mu indi ni yamhu allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab ñaarel bi ci alquran wa idha badalna ayatan makana aya wallahu a'lam bima yunzil ila akhir aya ñettel bi moy manan sax min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha ñett yoyu moy dalilam ci alquran munul indi ñentelu dalil ci bir alquran ñett yoyu luñ ci wax bu ñeek bi bu mu ñeek wax يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب سنو بروم دافاي افاسي لوكا نيه اندوات لوكا نيه لولو في عالم الخلق لا يوخ عالم الخلق يمحو الله ما يشاء وعنده أم الكتاب داغي غيس كو خامنا كي دافاي وير باسي ياغ yalla effacer wer gogou def ci febar ki gis ku ñak ba mu yagg yalla dindi ñak gogou def ko mu am ku don dund ba mu yagg yalla effacer lolu def ko mu dé ku melone ni ba ci yagg yalla effacer ko changer ko lenen yoy yep yamhu allah ma yasha xexna way lolu yep yalla di def ci jam yi ak ci aduna bi lolu yep xamon nako te mang ko garde fan wa indahu fi ummi alkitab man ci lawhul mahfuz xamnako gardé nako tegnako wayé bokoy jëfé ni ci bir jangi di changer yamhu ma yasha wa yuthbit bob moy bi nga xamné mo ñëkk benen bi ci dess wa idha badalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunzil wa kay jërëjëf serigne abdul ahad ci tonti amna solo lol ma sha allah mu melni sax laaj bi nga xamne ci mang ko don beug tafal sax ci laaj bi mala laaj yon jeme ko ci yow dafa melni xaw nga ci tont te moy ndax buñu waxe ni nas amna ci alquranul karim est ce lolu du tekine li ñu tuddé bada muy ñak xamone dara bam yag nga xam ko ak liñu tuddé adamul hikma moy ñak hikma est ce lolu kon duñ ko askane le borom bi tabaraka taala mu melni yoyu inni nga ci ay tontu naka non itam señ na ci sa tontu li wax nga ni ñi nga xamne ci ñom ñoy wax nafkh mom moy ñi nga xamne ñoy dakk nafkh moy yahudi ak ñi nga xamne ci ñom ñoy ñom lañu tuddé ar rawasub ak ki nga xamne fi mom moy Abu Muslim Al-Isbahani naka non itam wax nga ni yow yaangi and ak jumhurul ulama nga xamne ñoom dañoo saxal nafkh mu bok ci adilla yi nga xamne fi indi nga ko aya bi di wax ne wa idha badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunzil qalu innama anta muftar naka non itam aya de ci suratul baqara di wax ne ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha waye fi may wax rek ne shi'a yi moy rawatib yi li ngay wax ñewna ci manahirul irfan bu zarqani waye deppo wul ak li nga xamne shi'a yi mom lañu gëm shi'a yi liñu gëm mom moy nafkh amna ci alquranul karim ki ñi wax sayyid khoi mom limu gëm mom moy nafkh ben aya rek mom mo wer ci nafkh ci alquranul karim waye shi'a yi mom liñu gëm mom moy nafkh amna ci
القران الكريم خمنا كون ني نييو سي استاذ بابا جاو ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله سي محمد فاو ماي ماما تونت مبوك مي بلا مام بلا ما جال بلا لي نان تونديل تيو ني نات سي اك بو غيسه ما دون باج موي ما دون باج جيتو موي سي نم manam damay li man li nane damay père ndjay manam day bëgg bayyi mo jitu mu topar ci bu ko defé nak xamna li def légui mu né légui ci biir tarif bi rek wuté amna ci señ bi da nga joom nga djégal moy da nga joom bu baakha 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 ba njumte gi fim feñé moy faaw nga xam d'abord lan mo hikma bi nek ci nax ndax lolu mo lay moy dindi leunt mumu nek ci xelum ñu bare bare bay wax lolu danaka barki di upp ci ñi wax ñi dakk nask lolu ngay wax lañu wax kon nask ci bopum faaw ñu xam hikma bi ci nek lan la hikma bi ci nek moy poxal doomi adama jele ko ci xala yobbu ko ci xala bu gëna mat bayil xel ci ne yit nak lepp ci yalla la joge lepp ci yalla la joge yalla def te yalla la yusalu amma yafalu wa hum yusalun yalla moy def luko sop kon gi tukhal doomi adama jele ko ci xala yobbu ko ci benen xala bi shaklin tadriji lolu moy nas bokk na ci ndax xam ngeene mos suñ borom subhanahu wa ta'ala bimi sakke jam ñi yabal ci ñom ay ndaw yoy dañu andi ay sharia ba ci sharia bi ci muju motli sharia yeb di sharia sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam legi nak doomi adama miñ ko yubbi ci mom yalla da ko bindé no xamné mang lay toujours mang lay wan pour dindi li nek sa bop bi nonu pour nga japp né lolo ikhtilaf da ci am lolo lay dindi ni pour wan la hikma bi nek ci nafq mo ndax xam hikma bi moy tax lolu dañ lolo tax may wax limay wax ni légui wa assalamu alaykum wa rahmatullah si mohammed faw nga may mama tontu mbok mi bala mo am bala ma jall bala liñ nan tungundir tew ñi nat ci ëkk bo gisé ma doon bañ moy ma doon bañ jitu moy ci ne mom manam damay li man li nane damay père ndjay manam day bëgg bayyi mo jitu mu topar ci bu ko defé nak xamna li def légui mu né légui ci biir tarif bi rek wuté amna ci señ bi da nga joom nga djégal moy da nga joom bu baakha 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 ba njumte gi fim feñé moy faaw nga xam d'abord lan mo hikma bi nek ci nax ndax lolu mo lay moy dindi leunt mumu nek ci xelum ñu bare bare bay wax lolu danaka barki di upp ci ñi wax ñi dakk nask lolu ngay wax lañu wax kon nask ci bopum faaw ñu xam hikma bi ci nek lan la hikma bi ci nek moy poxal doomi adama jele ko ci xala yobbu ko ci xala bu gëna mat bayil xel ci ne yit nak lepp ci yalla la joge lepp ci yalla la joge yalla def te yalla la yusalu amma yafalu wa hum yusalun yalla moy def luko sop kon gi tukhal doomi adama jele ko ci xala yobbu ko ci benen xala bi shaklin tadriji lolu moy nas bokk na ci ndax xam ngeene mos suñ borom subhanahu wa ta'ala bimi shakke jam ñi yabal ci ñom ay ndaw yoy dañu andi ay sharia ba ci sharia bi ci muju motli sharia yeb di sharia sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam legi nak doomi adama miñ ko yubbi ci mom yalla da ko bindé no xamné mang lay toujours mang lay wan pour dindi li nek sa bop bi nonu pour nga japp né lolo ikhtilaf da ci am lolo lay dindi ni pour wan la hikma bi nek ci nafq mo ndax xam hikma bi moy tax lolu dañ lolo tax may wax limay wax ni légui lolu ñom wax nañ né sabab bi aya bi wacce moy kufaru quraysh ñom do do wax nañ yonent bi da fay foyé sahaba mi ndax tay mu indil len dara bo ëllëgé mën leen nono du bobu jël leen bi ba yalla wacc lool hashallillah yonenti bi di def lool wala bok yalla defé non aya wa idha badalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamuna ñooñu quraysh kufaru makka la xamuñ dara ci adyan yi nga xamne mo jitu won kon hum la ya'lamun aya buñ ko waxe nak bu japp ne aya alquran la aya bari na limi firi aya dana firi mu'jiza hadhihi naqatullahi lakum aya dana firi mu'jiza
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات يجب أي كم تانلا آية دنا فيري آيات التكوينية كم أسمان فيك سوف سيك دمينون يلا ما وحنا وجعلنا الليل والنهار آيتين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عنها آية دنا فيري لولو آية دنا فيري آية تكوينية كم فقرات يي ولا جمل يي ني بنت في القرآن كي نيمورو يدو كو سيبارة بوبو تيم آية لا تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق كون بوكو جير رك يمالكو سي بن كوتي تا بو خوله واذا بدلنا آية مكان آية والله اعلم بما ينزل قال انما انت مفتر كوكو وخد القرآن القرآن القران آية معجزة يونتي صلى الله عليه وسلم لا اك معجزة يونتي ييغا خامل ياكو جيتو وون باسكو يونتي دافنا في بن معجزة نيو ني ويديكو نكو دغ ديفوكو بيم ديفي اسراء اك معراج دمنا دمنا بيت المقدس غوديغي دم كي نيوات بيم نيو نيوم نيب دنجكو ويدي لول معجزة لا ها واخ نانكو نكو ديفال ني نانغام نانغام واتي ني تيري سيكو اسمان تي ولا نؤمن لرقيته حتى تنزل علينا كتابا نقراه لول ييب واخ نانكو بور مو اندي لن اي ايه اي كيمتان تا امنا وخم بنكو بوكو اندي صاح دو تخ ني گمكو كون لو تخ ايه يوي ني اندي ني نوكا انما انت مفتر يي ngay اندي ييب تي اي كيمتان ييب داغي فين واخو دغ دونك واي نيوم لو تخ ني واخ لول لا يعلمون ندخ نيوم اي كفار قريش لا xamuñ la xewon ci adiyan yu ñëkke bu doon yahudi lay waxal du len wax la ya'lamu ndax ñoom xam nañ li xewon ayat yi ndan gis ci Musa ak ci Isa waye ñi xamna xamuñ lool nak jangul téré yahudi xamuñ lool kon ñoom la ya'lamu na kon aya bi mu'jiza la waye nekul aya qur'an ya bo xamna dañ koy jang ñi ngi ñew ci benen ki bi doobi adama niko yalla sakke da fay wëlbeuti comme ni gone di wëlbeuti ko fi adwar mukhtalifa لكل دور من هذه الادوار حاله تناسبه مانام دور بوني دا نا ام حاله بو دپوك موم بو بوكو تا حاله بام دون دوندي سي سير دور بو باسي دومي ادمي مبيندف بيلن سون بروم دي دوغو ساك ني دوغو ام بوبا دانيو ملني الوريت اول احده بالوجود نيك كو سامبل كو ام ساجاجا كو ام بساطا كو ام توف كو ام جهل ام نو ني جيفلنتي موم ني تامبالي دي تخ دي تحول جوغي سي احد بو رويدان رويدان di rombu ay tahawulat yo xam daf koy rombu ay ga ay mbir diko gar yo xam ne mukhtalifa la joge ci reerum xel ngum beug reer toyu gu xambaane doye dik nit doole ji nga xam mom lay feñ di lele mu yek doole wuti yu di am dami di gar doomi adama ci halat mukhtalifa nak mo laaj nak mu am ay sharaa'i mukhtalifa yo xam ne ni da fay dépend da fay jidou do mi adama ngi do mi adama amulay ci kanam yalla legui nak bi monde bi eggé nak ba ñor ba mat seuk ba nako yalla bëggé ci ko wax yépp population yépp mat suñu borom ci la andi diinu ju mujj mot diin yépp ben di mbolem lu do mi adama laj yépp mu dajalé ko ruwam laj ko yaramam laj ko xam xam ba mat diina ja mat mu andi nak diina ji mat li lepp diina juju nak yalla da ci la mas mbolem lu do mi adama sax ma xalu ci mbolam ni jamono yi doxi noné do mi adama nim ko yitté won nak lolo bokk na ci li xam tax mu yonal lolo koku moy ben nga xamné da fay ñew ngir di deppok do mi adama ci lam bëgg ci cenam sen ci nam koy gidé ak nam koy wodé woné aw yoon waxam ci lay jaar koku moy ben ñaaral ba ci yi nga xamné tax nañ xekma di am ba nga xam xekma bi nek ci nas ba tax mu mëna dindi wuté yi ngay wax ni moy suñu borom daf ci woyfal daf ci jappandal jaan bi taxfif wa taysir mo ci nek li borom fiire ba do xalaw wa kullu ma saqata anhu yu'fa li usri wa din yusr nutfa yalla da fa yalla yuridu labikum li suway wala yuridu bikum al usra yalla lim beug ci mo yusru way beug ci ak usru ta kon bu yonale dara nasq am kon la da fa ñu ala sabili takhfif wa taysir wa suñu serign yi ma ngi sakku rek bu fekente ni si lajna suñu mané tontu miqdar li nga xamne ci mom la laj bu ko defé mbir mi di man di toftalo naka non itam bu fekke ñi ngi laaj kenn koku di tontu kenen ki deglu ko ba mu daanel ba ñu jëme laaj ci mom su ko defé mu jog def audio pour tontu akay barakallahu fikum
ba ci tegguat moy lañ ci yonal gi ba legi ci hikma bi nek bay dindi wute gogu muy wax non tamul amu ci moy suñu borom subhanahu wa ta'ala leg leg dana yonal lo xamne leg leg dana nek ci anam go xamne da fay dis ci jambi da fay dis lol ci jambi ci mukallafi ngir mu nattu len ak nattu senu deug fan la nek to lolou feñ na ci aya bi nga xamne bimu wacce wayn tuba ma fi anfus mo taxaw yuhasibkum billah fayaqul limay yasha wa limay yasha aya bubu non rek ci la juriñ am ben xaraj bu taratar waye nak bi nga xamé né nangul nañ yalla wa motal ko ci suñu borom wacce aya bi deugal la nek seen xol amana rasul ma unzila min rabbil mu'minun kullu amana bin nabiy ba jeex ci la nak la yukallifu lahu nafsan illa wusaha mutakhfifan len kon bon lu yuyu ndax da nga bëgg wax ni kon suñu borom lekat daf ko waxon mo yag mu ginnat kon daf ay waxam mo wote wax ci sax extrêmement grave lu graw lu graw la waji wax la ci defal moy lan moy leg leg benen bi manan sax min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir aya bobu dañ koy commencer ci gannaaw ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khayrin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim sogi indi manan sax min ayatin aw nunsiha xolal fa mu commencer ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina أهل الكتاب بقالة اليوم بقنو يالا واتي أو يو تيوننتبي ما يود الله نكون من أكراب المسيكين أي نزل عليكم من خير من ربكم ندخ كم كان يوي يالا دي واتي ولا بق آية يوي يالا دي واتي تيوننتبي صلى الله عليه وسلم suko wacce ci yonenti bi da fay nasx li nga xamne mo nekkon ci tere yahudi ndax ñom xam nañ ne seen tere yalla nasaxal nako yi tere muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran moy bi nga xamne mom moy bi wer donc kon ñom ñoy wax ne ma yawaddu la ci ne kafara min ahli kitab wala mushrikeen ñom bëgguñ lolu kon bëgguñ ko nak xamnañ la ca nekk moy day nasaxal seen téré motax yalla ñoo ci aya bi ci top na manan saxmin ayatin lepp lo xamna nasaxal nañ ko ci aya yi xamna nekkon na seen téré yoy ñom yahudi ñom ñi wax na ma yawaddu la ñu kafaru min ahli kitab wala mushrikeen ñom ñi nga xamna bëggun yalla wacce aw yu ci yonenti bi muy yalla wacce ayam yoy ci yonenti bi ndax bu ko wacce da fay nasx seen aya yi nga xam mom lañ jang ci tawrat ak injil yoy la yalla wax na manan sax min ayatin luñu nasaxal ci la nekkon ci yahudi aw nunsiha wala ñu fatte lolo ko tax ñu la koy fatlo ndax dafa yagg ndax mo xamne maton na ay téméré ay ñetti téméré at juroomi téméré at jooni at xam nga lolu yagg na ba xamne sax fatte nañ ko aw nunsiha bu boba nati bi khairin minha luñ fa jëlé rek dinañ la indi lu ko gën aw misliha wala lu melni mom moy li nga xamne ci affaire ci mbiru mbir yi nga xamne ñoko bokk ahkam yi nga xamne ñoko bokkale mënuñ ko wuté ndax yu ñëkk yépp da nga gis ko xamne daan tak yaayam gis ko xamne daan boole ñaari bayna ukhtayni nga takku ko lool bu ñëwé nak bu ko effacer day indi lu ko gën wala bokk mu fekk ko xamne ki da daan tak normal ni wara tak aw misliha mu bayiko nonu kon yoy lañuy wax manan sax min ayatin nekul alquran alquran waye alquran la ak tere yi nga xamna ñoko jitu won kon li nekul li nasaxal li wonane alquran nasx min ci kon ñoon ñi ngi fi indi rek la dindi man nak suma pare dina la indi li nga xamna moy wonane alquran ji nasx amu ci ay ayatul quran yo xamna da fi jeex waaw señ bi mom kay mo ñëk defal jax dem fekkene manam mom duma ko mëna sétan muy liñu tuddé muy kamu félé wala bok muy tam bi lima wax mom kay day mëna tontu rek bi chaklin bu fekkene mënu ñu ñaka corrigé mom nga bayyi muy doxé ni mom lu lepp sa bu commenter sama audio mom wax ci lu ki dama koy dindi mom door la diglu nak ndax mom mo ñëk jax affaire légui man laaj bi may laaj ci señ baba wax bi mu léral ni ak limu léral ni
كان تي مفسروني على مر الاسر والتاريخ موكو فيريني كان تي مفسروني على مر الاسر والتاريخ موكو فيريني تا انديل ما تيكس بي نك تيكس فيريبا لولا صورا ان شاء الله ناه ما واخني اي بي مو اندي وات ديكو رد من بلا ماي نييو دي ليرال صاح لي مو واختي بي دبا دال لايت ما كان اي مان اي لا اي كيسيون لا في تورن في ناخ نفس سي ليم نان ليغي ليغي اندي ديكو ساخال ما كوي رد ييت ليغي اندي ديكو ساخال مو نيك اكزيبت سي تيريت نيكو ويت لا امنا عبد الجبار كنا عبد الجبار كوتالي تيريت لا نسخه القران ام دكتور احمد حجازي تي لا نسخه القران بي اكزيبت واخ جي غي واخ لي اندي واخ جي غي واخ كيب موي لي مي اندي موي داي داخ امين اياتين دي ايه من ايه بوب اصلاح بوب نون من اياتين دي نا امنا فن مانام بن دليل غي سوكانديكو تي من اياتين جوجو جوبلو تي ايات القران باي مي سي جوبلو مانام تيري من ايه لا واخ مانام صاح من اياتين leg min ayatun bubu dama bëgg nga andi ma dalil bu leer bu tektene ni téré yi jitu won lañ ci bëj luñ ci ben ayat alquran ak itam lolu boko leralé bu nopp nga wax ma ban téré ci téré yi mu fasiloni ñoko leralé lolu manam ci ñi sugudugu ta nga wax ma kan mako ak ban passe la nek dama ko soxla sëriñ bi xamna né kutub yi ngay soxla ak borom xam xam yi wax ci li dama baxoo wut di wax di tuddu ay tour ak téré su fekke na amna alquran way ci fin ba dina la jox touri borom xam xam yek tere yeb ndax amna kuma jewé lolou na man sama xel rek lay waxé way duma wax li ci nek ci tere yi suma liru ton li nek ci tere yi duma mëna waxé sama xel ndax sama xel waxé wu sama banex demay waxé ci tere yi la koy jëlé donc mo tax aujourd'hui inshallah dima jël tere yi ma jëlé ak borom xam xam yi ci wax yeb inshallah dina len ko arlu ci feba wa legi nak après so beugé man comme man naqduna ayar yi ngay indi manan sax yamahu allah wa idha badalna gis nga manan tamen ayane bo ne ba ci fin ba aw nun sa naqti bi khair minha aw misliha alam ta'lam anna allah ala kulli shay'in qadir gis nga fofu amna ci borom xam xam bi ko toj toj bu neex alam ta'lam anna allah على كل شيء قدير توقن علم تعلم ان الله عليم حكيم داخ سو فيكون نسخ ايات قران ايات القران يلا لي غنونا جوب لي غنونا نيه ما علم تعلم ان الله عليم حكيم بو خم لي مي ديف لا سي ام كرين لا وايه ايه بي ايه كونيه خارقه لا موتا قدره مو باخ فوف علم تعلم ان الله على كل شيء تاع القران بوكو سي اشياء اشياء لا القران تعالم الامر لا بوك تا اشياء شيء لب لو خامني شيء لا مخلوق لا تا القران ليس مخلوقا كون ليس بشيء فهو من عالم الامر وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان كون القران امر لا واي دو شيء كون الم تعلم ان الله على كل شيء قدير كون كو ايه و يالله يوخ ayat al khariq la moy mu'jizat yi nga xamne mo amon ci yonenti yi ñeek ya mom la yalla nasaxal ci mu'jizat yi nga xamne mom la sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam am ma ñew ci li nga xamne nak moy aya yi nga xamne moy dakk na nasamu ci al qur'an ma wax ni li mu leral ni mu fasiloni yep dañ ko dakk mu fasiloni yi ma xam yep dañ ko dakk ci leral al murad bi aya surtout baqara bi jitu ak leral dilalat yi mi tektele day tektele nask ci dala yu leer leer jeulal ku melne ibnu jarir at-tabari ki xamoy sheikhul mufassirin ci tafsir ayat manan samin ayat al-musa nga xamne mom xamon na ni li la indi man xamon nako manan qul min hukmi ayati ila ghayrihi fanubaddiluhu wa nughayyiruhu wa dhalika an yuhawwala al-halalu haraman wal haramu halalan moy duñu tukal at ab aya jele ko ci atté bobu yobou andi ko yobou ko ci benen atté soppi ko dag muy lu mel soppi dag na lu haram dag man soppi lu lew la muy lu dagan wala lu haram mu nek lu dagan ñu la ko topi di leral ba ci ne dalik ma an nask lool may man nask ci ay bi mo xam nask ci atté la wala mu soppi ko wala ma idha tasra'un idha nusqa hukmuha fa ghayyira wa buddila manam soppi ko dal non la ko topé diko leral bam seuss
kon lulu même sax boy demé ci madrasatu al-i'tizal sax ñom lolu lañ japp nasqul ayyan izalatuha bo demé ci qurtubi lolu lañ di moy lan ay bi da fay tektale mashru'iyatu nasq ayati al-quran tekte nak ma'rifatu hadha al-bab akidatun wa fa'idatuhu 'azimatun la yastani an ma'rifatihi al-ulama moy babu nasq bi kenn mënu ko ñak wala yunkuru illa al-jahalatu al-aghbiya dem qurtubi dem na bay wax ne ñu reer ñi nga xam dañu gattal joko ñi nga xamne xamuñu lima yaqtabu alayhi min an-nawazil fi al-ahkam wa ma'rifati al-halal min al-haram qul nasikh al-mansukh kenn duko dindi al-quran man limay laj li rar ci man kay moy tafsir bi mu leral ni nim koy fekk ci téré la nasqati al-quran bi ben dang ko ci tek exact wax ji da ñew na ca bu Abdul Jabbar bi wala docteur Ahmed Hijaz legui na bëgg na mu leral mom ci bopam li mu leral ni ci ñaari ay ci ban tafsir lañ koy tek bëgg na yo inna ga fi ay téré dina xawma xawma nan Hijaz xawma nangam do lolou lañ wax ba pare dem ko la jaar Cheikh Abdul Ahad wa tontu na la mi ngi nonu indil na la ci fin wu ki bi fin wu aya bi alam ta'lam anna la ala kulli shay'in qadir bo deglo audio bi jitu yakam dina ko leral te bi mako leral sax jottu gum wona deglu audio bi ngay wax yalla xamna ne dama ko leral ba pare soga deglu so audio bi de fi lañ ko soxla rak ndax fi lay ñoré fofu mom lay jaxaso fi nga war boy deba nak da nga war af genn ñor go xamni lo wax dang koy mëna tawsiq ndax li da yoma torobe man li ngay wax ni suma sukkundu xam yow fi ne man nga ma tegal xel fi ne buñu sukkundu ci xel ni rek dinuna mabni ala naql la ala munasibati alaql ndax li ngay wax man gis na fañ ko bit li ngay leral yep gis na fañ ko bit dama ko rombu jall ndax yorna adila yu koy dakh ndax exiguñ ci mais li ngay wax ni man lima bëgg da moy nga taw nga andil ma passe pour nit ñi xam fim nek lool mom da ci ñom wa kay jerejeuf serigne baba jaw ci tontu yi tabarakallah mu melni yow dal dakh nga nafkh iqlaqan ci alquranul karim ba wananga ni nafkh bu fekente ni fi dañu wax ne amna ci alquranul karim lolu mom yastalzimul bada wa adamul hikma waye ci sa biri wax itam fi ni nga wax ne aya alquran yini ni bu ci nek indi nga ci tafsil وَخْنَ وَإِذَا بَدَّلْنَا آيَةً مَكَانَ آيَةٍ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يُنَزِّلُ قَالُوا إِنَّمَا أَنْتَ مُفْتَرٍ نَانِ آيَة فُوفُ نُونُ آيَة تِي بُوبَام نِيكُو رِك نِي نَصُّ قُرْآنِ لَيْ تِك آيَة بُنْ كُو وَخِي أَمْنَا أَيْ مَعْنَى يُو بَارِي نْغَا وَانِي نِي فِينِي تِكِيُول نَصُّ قُرْآنِ لُول نَك خَامْنَا بَغْنَا غَا إِنِي نِي لُو گَنَا لِير نَكَا نُونُ إِتَام تِي ايه بي نك في القران الكريم ما ننسخ من ايه او ننسها ناتي بخير منها او مثلها nga waxne fi ni limi tekki moy li nga xamne fi moy tere ñu jitu won lu melni ki tawrat lolu lay waxal moy alquran gi day ñew di naskh tawrat ngani pour ñu comprendre ayé bi dañuy delu ci ayé yu ko jitu won wa fini laj bi nga la fi laj serigne baba jaw moy tawrat xana buñ ko waxe lolou mom nass la bo xamne fi dafa joge ci borom bi tabaaraku ta'ala kon legi naka la ñi mëna nangone alquranul karim nass la bu joge ci borom bi di ñew di naskh benen nass bo xamne fi dafa joge ci borom bi moy tawrat te mënuñ ko nangu mu am ci bir alquranul karim lolou bëgg na nga imu ci leral inshallah assalamu alaykum rahmatullah seigne bi gis nga yi ngay wax ni detail la yoy fekk ci kutubu mana ñi nan la nasqatul quran Abdul Jabbar da nga téré bi da nga ko ci fekk mo la nasqatul quran bi da nga ko fekk ci téré Ahmed Hijazi la nasqatul quran wax yi day mel la nga tim diko fi lool man manam exercice war mais amna téré bo xamne da ko def ben par ben ma ngi tim téré bu dama lay xaar legui lima bëgg wax fofu moy manan sax nit man tafsir bi nga joxe ni ci manan sax min ayat tafsir bi man xamna ko gis nako babu suma jumu tegna ci bet ne lool dama ko jepput lima japp moy li nga xamne ala marri usubata mufassirun yi nga xam ñun yoy lañ leral ci ayat bi lañ wax tay wesut manan sax min ayat aw nunsiha manam sa suñu wotti ab aya atte ben aya soppiko andi benen aya wala ñu far ko ci saqal yo muhammad dañuy andi bu ko gën
ولا بوم ال موم ناتي بخير لكم منها ايها المؤمنون قال لنا جارين تي ادنا الله لولا واخ لغي نك دنيو يوكال اب يوسف سن بروم تك نك الم تعلم نكم نون كوي ليرالي ني بو فيكون ايت القران من ايات بو ورغي سي لاج نال اب لاج سي كو لغي من ايه بو داخ الاسلوب القراني داخ دنا جيفينكو من ايه جوبو تي يينن يينن تيري جي ناس لول مات اب لاج بو ام سولو واخان دافام سيو سيو بو تي نك لغي من الم تعلم ان الله على كل شيء قدير الم تعلم ايها المخاطب ان الله عليم حكيم قدير فوسق لير لا نغي على كل شيء قدير يعني ان الله عليم حكيم قدير لا يصدر منه الا كل خير واحسان للعباد لول موي تفسير ديغا خامني ني موم لاي جيس بروم فام دي ولا كون بوني بو اندي دارا واخكو تام دون لو ووتك تماما ndax man dana del wat sax ci abu muslim al-asfahani bi pour lera nit day dajje ci meme ay bi yow yang yow ki laju yang koy laju yang jall ci ay leela amna laju mako la ci kaw ndax mom dafa devi dafa tahaddi sama sim laj na way laj yow ñew gu ci di ñaari laj laj na layu laj na ko ñaari laj yo xam da ci wara ñew buñu jaxasse debal sim bi dañu wax ñun liñ waxon lern moy kuñ fi laj dafa wara tontu nama tontu la tontu guma di wa jerejef li nga laj leer na li kullin minkum ja'alna li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja lolu sunu borom wax yonenti ku nek ño bokku li ñi wote xeda bi way ku nek da nga fa am nak sa dustur bokay doxale wa lolu motax dimbalé ci waji ci benen aya ci alquran banuma ko tektalo to lolu du ko arrangé sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ne huwa alladhi nazzala 'alayka alkitab منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات خمنا أنا بغا نيخي مجال متشابهات يجفك منسوخات يولي دمينو وعيشي لول ريك مولي واني كوم يوسي فكيش ما بلاي تونت من موتخ من دلي سنو بورم سبحانه وتعالى ديني انجكي اك دستور بدان دخل ديني انجكي ak dusur bi doxal sayyidina sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam bokkuñu alquran kitab hidayah la kitab hidayah la la yati al batir min bayni yadayhi wala min khalfi motax nasxu mu ne ci am ta benen yonentu ñewut dana sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wara nasx alquran kon alquran moy tere bi nga xamne bepp tere bu fi mësa ñew nek tere yonentu sallallahu alaihi wasallam nekku tere mu'jiza tere dusur la won yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mo fere tere hidaya wa mu'jiza kon bob moy bi nga xamne mom day nafkh way ken du ko nafkh wa ci lolou nak bo gisee fihi ayatun muhkamat buñ ko waxe fi ayatun muhkamat hunna umul kitab xam nga ummu buñ ko waxe moy al qasd bu nan amal waladu ila aw amal waladu ila ummi moy qasada alayha ngir mu nampal ko gi demé non legi hunna umul kitab moy yi nga xamne mom la yalla wacc ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy yi nga xamne dafa bes te nurowulu ko ben tere yoy moy yi nga xamne mom la yalla soxla mom la yalla djublu mom moy umul kitab moy ndey bi moy ciosan bi wa ukhra na yenen yi nga xamne nak bokul ak yoy nak mutashabihatun dagn ko nuro yenen tere yu nek yi jitu won fofu fi ibrahim wa musa tawrat zabur kutubu anbiya yi jitu won yoy moy mutashabihatu yani tashabah alquran ma hadhihi alkutub fi ba'd alayat walakin nak umul kitab nak moy nga xamne mom alquran dong moko am kon yi nga xamne mom la tashabah ak yele yoyu moy mutashabihati umul kitab bi nak mom la yalla indi legi nak umul kitab bi nga xamne alquran rek moko mom nak yoyu nak day nasaxal yenn yi nga xamne adiyan téré yu ndëkk yi amon nañ ko lool mo waral yalla di nasaxal yenen téré ndax ñele seen téré nekkuton mu'jiza téré bo xamne dusur ak la won muhammad sallallahu alayhi wasallam mo yere téré mu'jiza téré hidayah kon bi mom day nasaxal yele ci jamono yoy ak jamono yu bokul te ñun dañuy ki téré alquran day wax ak lu kulli zamanin wa kulli makan di wax ak tim as-saqalayn jinnan wa insan di wax ak alam bi yeb te tere yu ndek yi waxaluñ won ak alam bi yeb dañ leen daan yonni ci qabila wala ci dekk wala ci mantiqa waye yonni wuñ leen won ci alam bi
bi rek moy bi nga xamne mom la yoni ci alam bi yeb bashiran wa naziran kon moy bi nga xamne kon day dindi ci lele te yele waye mom kenn du dindi ci mom wa serigne abdullah hat bo gisee mané ngeen tay pour que mo meuna deglu yeb parce que damay noter même laaj yi nga xamne ci yow yang ko koy laaj mom serigne baba jaw man ko koy noter te lolou itam suma ko deglo ba pare dama ko koy laaj mom ci bopam dama nan ko lo xam ci li nga xamne ci serigne abdullah hat wax nako motax comme audio yi yeen ñep bo len de wacce ndo te man damay noter dama tim sama ay kayit ni di noter bu yep de wacce ndo duma meuna noter ndo yep lolou la dal abdullah hat ngene yi may wax yep dama koy fekk ci téré Abdou Jabbar ak xawmane Hijazi dafa men dama jël du copy ah kon yow mom jambar nga yow mi xamna jëlé wo fenn ah yow kay comme dama koy jëlé sen kay yow da jambar nga yow mom jëlé wo fenn man dal man jëmma top top fo jëlé sax wa yow kay bu top top ndax jëlé na fenn wala jëlé wu ma fenn wala nga bëgg mo wax non da bañu jëlé fenn kon ma togn di bal ma wax rek nit ñi wax sama waxe sama wax bop gaay dañ may ñi dal sama tok bal ma wax li borom xam xam yi wax rek bala ñu wax dama waxe sama xel bal ma jëlé ci ñoom rek waye ñaar ñu dama wax deug yalla yalla xam na nak ñeen mom jottu goma leena jël mom waye ñima jël dana la ko wax bu soobu yalla bu yakam té question yi nga laaj yeb bo deglo sama audio dañ ko ci deg amna question xamna avant nga koy laaj tontu nako yalla xam na deglu bu baaxa baax ta baye ci xel waaw yow de yakana indi nga say dalil ci li tektal na nafqa amna ba wax nañ ci am nak samay dalil yi tektal na nafqa amul ba legi inde guma ko de ci say yoss ak la neppo amna ne après suñ moko laaje rek ma jëm lu ko indi ndax lepp alquran la te lim neew lu neew neew upp na juromi aya wala jurom ben aya ci bir alquran param la señ djum ya may regret sax ba legi yow fi ne señ bi manam fi ojom bi nga bal moy señ bi def ci def jaxasu fi metti yo xamé señ bi lu mata taxaw la bi ci jekk moy ay bi nga xamné mom manam téré tafsir yépp niñ ko fi ak niñ ko fi mom da man da waxul ki fa lay jëlé manam limi wax yépp manam dama wudu fekk ci manam téré tafsir yi ni wër yépp ñu xam ko mom limi wax ni kenn manam motax ma diko laaj fan da koy jëlé xam na ko manam faaw mo andi téré waaw ndax tafsir bu xol ay bi mu andi ak ci sourate al-imran nim ko ay bi ha day leral mo xam mutashabi fil qur'an huwa alladhi anzala alayka al-kitaba yaw muhammad ali sallallahu alayhi wasallam yaw la yalla wacce ci yow al-qur'an minhu amna ci nek na ci bir ci al-qur'an juju ayatul muhkamat hunna umul kitab amna ci ay yo xoy leer la muhkamat moy bayyinat wadihatud dilala ay yu leer yo xane sen tektal dafa leer lal kibas fiha la ghumud lolo moy ayatul halal wal haram hunna aslul kitabi hunna umul kitabi yani aslul kitabi asasuhu moy ay yi nga xamne li dagan da kay nek li haram da kay nek fofu du am du ihtimal wacce ni ndax su bo ihtimal wacce ni meunañu geud ku koy def mune man kat dama xamuto ni dama jappone leela kon li ñew li dagan lepp ci ayatul muhkamat la ñew li haram lepp ci ayatul muhkamat la ñew na du ihtimal ay awju ba nga xamne kuñu geud ëlëk mu na dama jappone li la legi nak mu amaat na wa hurmatu sabab yo xamne ni mom dafa am yenen yo xamne ni fi istiba fi dilala même ci bir tere bi dafa man lan lay wundu ci maana ala kaseer minan nas su baba nak kep ku japp mutashabih bubu yobbu ko ci wabih ba al muhkam faqad istada kep ko sama rirna moto yalla ne ñi nga xamne seen xol ak jeng da ca nek dañu top yi nga xamne mutashabih min mutashabih min ko jexale wax moy lo xamne ni dafa mutashabih la ci diko jima fiire seen banexu bakkan tan nak seen ko seen baba lol la lay moytlo fa amma alladheena fi qulubihim zayq فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ أَمَّا مَنْ كَانَ فِي قَلْبِهِ مَيْلٌ عَنِ الْهُدَى إِلَى الضَّلَالِ فَيَتَّبِعُ الْمُتَشَابِهَ مِنْهُ وَيُفَسِّرُهُ عَلَى هَذِهِ هَوَاهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ التَّأْوِيلِ نغي ساكو فتنه النيني اك ديم كو ما سي سين دينه اك بغل لينا ديفال ديفال ديفالو يينن اه لول دي لول نصراني نيوكو دان اك نيخا دجو ريل كون ليما بغا واخ ديكو واخ موي اي بي نيمغو فيري بغنا موم لوم واخ رك مام سي بلاك موي لي مو اندي ني فان لا نيك boko bu nek ci tere la xal la nasqatil qur'an bi mo bet te lolu man lolu mom xam nga dag ci débat bi mom day nek ci débat bo xamné ni kuy saxal mo li way kuy inkar li doko fekk ci tere borom tafsir yi xam nga sen tafsir mo soxal doko fekk mu ko jott bu ko ni motax ma diko laaj ni ko ndir rek mom lay xaar la ci defat
la ci defat moy man bayilo xel mbolam ci ne jele won ci ben ci mufassiron mo xamni jitu mo xamni mujju ci walu tafsir aya bi ku ci weddi wuqu'u an-nass ci qur'an lam yu'sar ما كوخ بالتحدي من ان احد من احد من المفسرين حسب ما بلغني من العلم سواء من المتقدمين منهم المتاخرين بصدر تفسير ايه النسخ في سوره البقره القول بانكار وقوع النسخ كوماي كام كين كوخ موي ابو مسلم الاصفهاني مو خن داك نيوات كوخ صح ني جامونتك موم دانيو تاخو ردو ميت صح اندك لي ني ريكونيتال نكو ام خام خام لا دنجكو رد بوك ني نيكو رد ابو بكر الجصاص بوك ني غنا سيو تي جامونتك موم دكو انتقاد لادع بني صح هذا خروج عن الاجماع دي فيري مانام دي ود دي نسخ تي القران سي اي بي دي كوفي لو خروج عن الاجماع نم اندي تيرمو با سا دوني زعم بعض المتاخرين من اهل الفقه ألا نسخ في شريعة نبينا محمد وأن جميع ما ذكر فيها من النسخ فإنما المراد به نسخ شرائع الأنبياء المتقدمين لي موم لا باب دي واخ لي موم لا واخ لي نيلا موي لي نجبل فوفو دال دو في شريعة بي واي نسخ شرائع المتقدمين لا من وقت كان هذا الرجل أبو مسلم الجبل ذا حظ من البلاغ أما بلاغ بوير وكثير من العلم باللغة أما لو باري سي لانغ سي ديغ لانغ عرب واي رك والو فقه دي موم غير محصور من علم الفقه الاصولي نون لا توبي موم جاساس ديكو داجي باكسي نا فارتاكا هذا الرجل يعني ابو مسلم في الايه المنسوخه والناسخه وفي احكامها ارتكاب نكي امورا خرج بها عن اقاويل الامه مع التعصب المعاني واستكراهها مانام موم دانك لي مو ليرال دا سا ген سي مولم لي خيل واخ سي اي واخ اندي سي نا اك تعصب مت اك تنخو مت مت ci ci la jël waxtu ma sekk nak pour rad man abou muslim mum kon waxam ji muy wax da jël du dalé buñu sukkandiku wax deug yalla ku ci sukkandiku ku ne xala ci man top bari xoba kan waye man mang koy xaar rek mu andil ma dal wax ji fa la nek salum bi da bëgg nax jor bi way du soti salum bi jor bi la bëgg nax way du soti wa kay jerejeuf sunu serigne baba barakallahu fikum ci leral yi mu melne sunu serigne abdul ahad mom da fay insister ci tafsir bi nga xamne fi yow yang koy tafsir li nga xamne fi mom moy aya batu aya yi nga xamne fi mom mo ñew ci ayat qur'an yi ni yow ci yan mufassirun nga sukkandiko ci li ngay wax mom lolu da ci bëgga am ak leral xamna lolou nga indi ci leral inshallah soufi dang fay jaxass wat duma bay mu jall ma tusabaha bubunu ci foro lolou lañ ko taxdi nask neena la ñewuguma ci la ca lima ci wax tuti la ci wax bari na lol ra'yu ara yi dama ci dag ma koy fixiner mais ra'yu benn borom xam xam buy anal ci muasiron yi la bokkuma docteur mohammed bakr ismail limu ci detaay ci walu nask ak nask ni waxon na ci njel benne dañu tawsi'a da'iratu nask ni mujj ñew tabiqul mu andi jafé jafé lolu man dina ci yow kay ma tambali di leral nga debi deba bi tambale tahaddi di duggal soy mbir ci bokk yoy lay ci lolu dama koy dindi bal mo ki moy ma tusabahu ju joge wax non ci foro yu ngay wax non ñun liñ bëgg moy fan la nek lañ bëgg xam